lii ak teqale la fil xaddi ci soññe alal ijtihaadi ci farlu mooy góorgóorlu fi tamyiz ci ràññee baynal faraidi diggante farata yi wa sunani ak sunna ya wa fi adamil xufooli ak ci ñàkk sàggan anha ci ñoom farata yooyu ak sunna yooyu. bunt bi da ko indi ngir soññu la nga góorgóorlu ba xàmmee farata ak sunna maanaam looy def lu nekk nga góorgóorlu ba xàmmee lan moo cay farata ak lan moo ciy sunna bañ ko sàggane loolu ci la bëgg a wax bunt ci loolu jëm. inna alladi nag ki nga xam ne daxala tàbbi na fi salaati ci julli wa jaate mu dikke biha ci moom fii ahsanil hayati ci ngeen jaa rafeti melo nee na ki nga xam ne dafa julli te def julli gi melokaan yi gën a rafet yi gën a mat te loolu mooy bi an yu salliye ci muy julli kama amara ni ki mu digalee allahu yàlla subhanahu tudd nag sellal naa yàlla ci lépp lu yellu ci jëmam ji bihi ci moom ala wasfin ci aw melo waxara woo xam ne feeñ nee na julli kat melokaan yi gën a mat mooy nga julli ni yàlla digle julli comme ni ko yàlla santaane melokaan yi ko yàlla santaane nga jullee ko noonu doo ci bàyyi leen doo ci yokk leen day melaa rek ne waa ji nga xam dafa julli ni ko yàlla santaane wa akmalta bu matale ar rukoo bi wa sujuuda ak sujuud wa akmalta bu matale al qiyaama taxawaay bi wal qu'uuda ak jataay bi su ko defee rukoo yi mat sëkk sujuud yi mat sëkk taxawaay bi mat sëkk toogaay yi mat sëkk nga xam ne walam yakun nekkul taarika shay'in di aji bàyyi dara xadd jalaa loo xam ne ni feeñ na min ha ci julli gi nee na lenn lu bokk ci julli gi rek bàyyiwu la ca war am lépp indi na ko bàyyiwu ci dara moom waa jooju di julli waaye nag bi mu jullee ba sëlmal nga xam ne julli ku mat boo ko xoolee ci kaw bàyyiwul dara indi na lépp na mu ko war a indee wasu ila laajeef na ko baadal iftiraaxi ginnaaw noppi ga ginnaaw bu mu noppee ci julli gi ñu laaj ko amma laha ci lu ko ñeel lu ñeel julli gi lan la julli gi am minal faraa'id ci ay farata wa ma laha ak lu ko ñeel lu mu am moom julli gi mina sunani ci ay sunna indal ulama ca borom xam-xam yi nee na ba mu jullee ba noppi ñu laaj ko ne ko nag julli gi nga doon julli lan mooy ay farataam ak lan mooy ay sunnaam ndax julli gi doo ko def mu mat sëkk bàyyiwu ci dara ba noppee nañu laaj ko moom julli gi nga doon julli yan farata la am ak yenn sunna la am. waaw nee na wa xukmiha ab atem moom julli gi hal hiya ndax moom mafrudatun lu ñu farataal la aw mandubatun wala lu ñu sopp la aw sunnatun wala sunna la fii maa ci la nga xam ne nii rawaw nett nañ nee na ba mu jullee ba noppi ñu laaj ko ateb julli googu nga julli ndax farata la farata mooy loo xam ne nii soo ko defee ngir topp ndigal am ci yool soo ko bàyyee te amoon gànt am ci bakkaar wala boog ndax julli gi dafa nekk sunna muy loo xam ne boo ko defee mën nga caa am tuyaaba soo ko bàyyi woon tamit bakkaar du la ci war nee na falam yakun nekkut yaarifu di xam mimma ci la nga xam ne su ila laajeef na ko chey an dara wa qaala mu wax lilladi ñal ki nga xam ne xad sa ala laaj na ko afalu dinaa def xiina naasu ci waxtu nit ña yaabuduna ñuy jaamu kama raaytu ni ki ma gisee annaasa nit ña yafaluna ñuy def nee na bi mu ko laajee nag biñ ko laajee nag luy atteb julli gi ndax farat la wala sunna nee na xamul ci lañ ko laaj dara mu wax waa ji ko laaj ne ko man kat sama xam-xam soriwu ci waaye damay gis nit ñi ni ñuy def rek ma di ko def buñ dee rukkoo ni ñuy rukkoo yeeg ni ñuy taxawee ak ni ñuy sujjootee rek laa gis ni ñuy def ma di ko def waaye man xam mu ci ay farata ak sunna kooku nag ndax ak juróom dana baax wala déet dana fa qaala wax na baadul ulama leen ci borom xam-xam yi lan tuq balaa deful nangu salaatuhu ak julleem wa usruhu ngantam lan yuq balaa def ko nangu kooku nga xam ne dafa julli te xamul farata ak sunna yi kooku am na yenn borom xam-xam yi wax ne kooku kat julleem googee du baax bu amoon ngant tamit ngant loolu du su ko nangu du su ko xool